Salut, bon, objectif vidéo bi les listes lañu def les liste ordonnée ak liste non ordonnée moo nekk nii UL mooy liste non ordonnée OL mooy liste ordonnée seen diggante LI lay am. Bon, sans plus tarder sama structure par HTML ngi nii comme ça HTML head body ci biir body bi laay dugg comme ni ma wax la dernière fois. Léegi bi may njëkk def mooy les listes non ordonnées damay ubbi balise UL comme unordered list ma defaat UL balise bi day tëju ma tëj ko ma dugg ci diggante bi ñoom ñaar ma tekkale gis nga fii la ubbeekoo fii la tëjoo ci biir diggante bi laay def LI ma defaat balise LI bii day tëju deuxième bi day tëju voilà ma copier léegi liste non ordonnée la ba ma def HTML par exemple HTML naa copier CTRL-C CTRL-V CTRL-V HTML CSS JavaScript n'est-ce pas lii lay mel UL ci diggante bi LI da ngay am UL ci kaw am UL ci suuf léegi ci diggante yi mooy LI foofu ngay def lettre yi HTML CSS JavaScript su ma paree ma dem fichier enregistrer suuf mën naa ko tuddee page 4 par exemple page 5 du moins am naa page 5 ma dem yóbbu ko sama gis nga maa ngi ci site HTML CSS ci biir dossier bi ma dem jël type d'extension puisque éditeur la HTML la boo bësee H rek lettre ci clavier bi dina la indi li des ma enregistré ko waaw léegi mi ngi nii page 5 la mu ngi nii ci kaw sax page 5 laay dem lancer sama navigateur damay def local site bi turu dossier bi après ma def page 2 mais 5 taxalee gu ko moo tax ma def entrée gis nga moo nekk nii HTML CSS JavaScript li mooy liste à plus bon mun naa def plus loin par exemple accueil à propos bloc ma copier yokku beneen contact ma enregistré CTRL-S ma dem actualiser waat li may actualiser lii la ñuy defaree site web c'est-à-dire que lien yi nii lay mel teg léegi CSS moom moo lay permettre pour ranger ko nii li des yëpp CSS moo koy gérer mais lien yi nii la ñuy defaree léegi comme nii par exemple accueil ñu ko bëggee def sous forme de lien si biir balise bi lañ koy dugal dañuy def balise fii balise A moom mooy permettre bu ñu cliquer ci beneen page moom balise A la ñuy dugal pour soo ko cliquer automatiquement mu yóbbu la ci beneen page à propos wala beneen page beneen bi ñuy def mooy les listes non ordonnées jarul changer sax mooy OL damay dindi U bi def ko O non bàyyi ko bañ dindi bi mën naa copier yi CTRL-C ma décaler tuuti CTRL-V léegi au lieu de UL OL laay def mooy ordonnée liste mooy liste ordonnée ma tëj ko léegi LI du changer léegi président on a d'abord Léopold Sédar Senghor deuxième président bi Abdou Diouf troisième président Wade quatrième président Macky ma pare ma enregistré ma def actualiser waat mi ngi nii seen différence mooy lii liste non ordonnée
du ordonnée ay pièces la koy def soit ay points soit ay carré mais liste ordonnée dafay jox par ordre de priorité bi nekk ci kaw premier bi ngay def LI mooy premier deuxième troisième à chaque fois gisoo def mu benn numéro mais loolu mooy différence liste ordonnée ak liste non ordonnée léegi bu dee page web liste non ordonnée utilisé parce que soxlawuñu ay chiffres mais ay points lañ soxla léegi lii après point yi mën na dañ sax mu aligné wu ak ay à propos yooyu noonu noonu créer les listes ak liste léegi beneen bi mooy les tableaux mu ngi nii les tableaux mun naa copier sax contrôle C moo ubbi sama éditeur def contrôle N contrôle V voilà tableau balise table moo koy gérer da ngay def table après nga def TR après TD voilà balise table comme kii rek comme les listes léegi da ngay def table ngay ibbi ba pare ci biir table mu am TR ci biir TR yi mu am TD léegi ci TD yi moom mooy affiché wu TD yi mooy liy affiché ci tableau bi léegi baa nga enregistré ko ma tuddee ko fichier enregistré sous par exemple page 6 je crois HTML IPTF makeup ma def ko extension point HTML voilà léegi page 6 ma dem ubbi beneen navigateur localhost HTML page 6 gis nga moo nekk ni parce que instant yi dugaluma UTF-8 moo tax instant bi moom xamagul nan lay gérer kii parenthèse kii boog accent yi loo tax lépp loo am accent du xam nu nga ko war a afficher gis nga dañ na am na bu des téléphone bii voilà prénom nom adresse téléphone yooyu noonu léegi mun naa aller plus loin sax table border égal ma def ko guillemets contrôle S ma actualiser gis nga def na ko bot yi léegi damay copier lii contrôle C ma ñëw si comme gis ma def contrôle V léegi prénom Ron par exemple nom Cissé adresse Dakar téléphone 77 ma enregistré ma actualisé gis nga yooyu defaree les tableaux au fur et à mesure mais léegi bi ci kaw duñ ko laal am na boo xam sax tey ak utilisé bii dootuñu ko laal léegi au fur et à mesure mooy copier di teg di yokk ay nit di yokk ba muy jeex noonu ñuy créer merci de votre compréhension